Allô. Allô, amay Mane, dégg wa? waaw léegi Wa? man xam nga barkaati démb semaine bii mo juróomi fan rek ci lay toll, xawma ñeent ñett fan Wa? ñëw naa fa maam Thiaro laa fekk. Laaj naa la ko sax, mu dem na ma dagaa génn. Wa? Boobu sama yaay laa doon indi, muy ci hôpital Kër Niang, mu doon jël si tension ak yooyu. Am na médicament boo xam ne sax moom moo ma ko jaay. Da doon miir benn médicament la ma jaay, duñ tuuti sax benn kii bu am bu comprimé nii la. Donc léegi ma laaj la ma nga ko moom la waaw. Léegi ma laaj la ko, mu ne da ngaa génn. Yàgg naa fa, ma am na alcocel boo xam ne sax maa ko jox. Waaw, boo fekk na alcocel bi nga koo jox fa lu mu fekk. Ba alcocel bi sax a jiitu benn bu mujj bi fekkuma ko yow. Léegi ma dem ca suba sama dégg loolu, ma ne déet ki ma ko wax ma ne ko déedéet loolu mënta nekk, parce que man dem naa fa barki démb, dem naa fa démb. Maa ma ne ko te man fekk ma maanaam kero mardi daal. Waaw. Mardi laa gi xëyoon génn ci naaj bi, bi ma ñëwee sama yaram bi. Mardi boobu laa la wax, mardi boobu. Mardi boobu yaakaar naa laa fa ñëw. Boobu dama fay dem côté bànqaat laa. Maa ngi wax ma ñëwee. Sama yaram bi doon tàng noonu, sama boobu met ma dem ñu. Waaw, dama lay wax li tax ma weddi ko. Léegi bi ma ko waxee, ma ne leen man dem naa fa. Te man fa laa fekk kii maam Thiaro. Hôpital ba dugg naa fa. Ba génnaat. Benn signe buy wane ne ñoom dañoo quarantaine foofu wala yooyu amul, kooku institut ne ma am. Non, après loolu la. Ah d'accord. Si barkaat barki démb la ak démb ak tey. Ah d'accord. Maanaam kero maa di laa feebar noonu, bu ma defalee perfusion ci hôpital bi 23 heures mu jeex ma war a ñib. Léegi nag ñu ne ma da ngay sanan bu suuf dan lay ñoom waa personnel bi. Kër Niang. Ñoom da ngay waaw, ñu ne da ngay xaar docteur bi. Waaw. Ay avant loolu am na keneen ku feebaroon moo indi fi galas loo, moom pharmacie la yor marché. Waaw galas loo waaw. Léegi nag waaw, bi ma xëyee bay def ñu naan dañuy def borom personnel bi naan dañuy def prélèvement. Léegi nag ñu def ñu prélèvement ba kero mercredi ci ngoon. Waaw. Ñu woo ñu nag na dafa positif da ngay nag corona. Te boobu fekk na kee ma fi njëkkoon na ni moom wér na ba ne pelek, mais man maa ko woo fekk sóoriwul mu ñëw def prélèvement. Ma itam wax dëgg yàlla yëngatuma dara sama yaram fekk wér naa moom. Ñu ne da ngay ne positif, ñu ne da ngay dem daal ma naan docteur Ndiaye ñoom boole na da ngay dem ma le ak garaaw allez ji nan def. Léegi ñu ñëw. Waaye man li ma doon xool sax maanaam bu fekkee ne ñëw nga fi nee nit ñi dañoo corona, même yow boo yëgu dara sax yow ñi nga fi fekk. War ngaa gis ñi mu leer na leen ñii nii. Feebar dañoo feebar leer na dañoo feebar. Waaye li fi nekk ci nit lépp li nekk fii daaru man naan. Amul kenn koo xam si ñi ci biti ñoo la gën a wér. Ma xam na nag affaire yi gars yi seen pièce la yoo xam boo demee hôpital dañ lay fexe ba defal prélèvement bi ne la da ngaa corona. Di rempli seen i rapport rek, xëy na ñoom ñoo am intérêt bu ñu ciy gagné. Affaire daal foog naa xam naa ne luñ ma jaar si la. Waa luñ ma jaar ba démb sax xam ne droit si bindu ko ne corona moom noonu la demee. Démb sax bind nañ ko ne Kër Niang am na deux cas kii communautaire. Gala saafee nee di def appel vidéo di ah yaa ngi ci daaru ma naan fii ne nii. Maa ngi nii daaru ma naan gay sama gars yi ci kër ga ñoom Thierno. Waaw. Thierno ak sama Erdiaye yu amoon yu kii affaire yi leen taxoon ñëw ñoom 8 personnes ñu ngi ci kër ga ñu quarantaine leen nag. Léegi nag dañoo jël kaar yi ne leen di gën a corona. Ah ñoom ñu ngi di quarantaine si ne ci kër ga. Thierno ca la bokk. Thierno ak am sac sama gars yi. Non quarantaine leen ne ba ci début ci suba. Léegi daal leen defal test. Démb ci suba. Lëggee na ñu ne kaa di ñoo corona, yeneen kaa di corona. Léegi nag ñu ne dañ leen indi fii, ñu ne fii dafa fees, ñu ne dañ leen yóbbu Dakar, mu jàng ñu di leen yóbbu Dakar. Ñu ne ban hôpital la di dem nettoyé ko bale ko yóbbu leen. Fële lañ leen yóbbu Kër Kapp. Kër Kapp waaw. Waaw Kër Kapp la ndox mu jàng ñu ne foofa demuñu fa. Ñu ne nañ leen bàyyi ci kër gi. quarantaine leen foofu. léegi waaw quarantaine te ñenn dañoo positif ak ñenn dañoo négatif. waaw ñoom lañ fa bàyyee doon ba ni ñu ci jéggul leen. non gars yi dañuy fa lii tax nag waa Touba mënuñu koo gëm man xam nga fi ne. waaw moo tax dama bëggoon sax ñu ko war a jot ndax woon wax naa ko maam daam ba mu ne ma wax naa ko Cheikh Bass ba fële. loolu kay bu soobee yàlla. bu soobee yàlla yow kay. mais dama bëgg maanaam nee naa ko bu fekk boo koy wax nee ko bu fekkee ne li ñu koy wax ma parce que man nañu wax rek ñu foog ne ñi fi nekk dañoo bëgg a génn waaye malade yu bëgg a génn wamul fekk man ak leen bu fekkee nañ ko bëgg a xam. dañ jekki-jekki rek na juux fii ñëw fii ba egsi ci malade yi. xam ba xam li ñu wax ci dëkk bi am na wala amul. xoolal loolu rek. waaye buñ ko préparé boo xam docteur Dieng ñoom ñu préparé dañu
jëma paré luñu leen exposé jëma ñëw fi jëma défal nit ñi balance bëgg leena wandul té loolu taxo dégg bu baax sax ñu dañ leena bayyi fi ñu dëgg jëni man nak dañ nan no bu ngeen fa démé loolu dañ leen di ki dañ leen di infecté wala nangam nangam duñ ko nangu wa loolu lañu wax rek mo dama bëgg nak ñu xamné ay tapalal yo xam ci ni ñom ñu koy wax sax gëmu parce que man bima exé rek dama waji sol bu ñu man ko sa lan moy coronavirus mo mo fever bo xam ci ni dalay dal fekke xal nga man la dal ba wër sax yow do ko yek lool moy waxi lan wala mo ne da ni bañ bu la dalé yow fekke na mak amna seen kër mak mu amé yenen té bu ko dalé mën nako faar bo mi problème noy wala mu problème problème jëgal mais yoy yëpp dal ay détail la yo xam ci ni ay boy taw ni len wut fi rek fay len bu ñëw taxaw sa kaw di jaay ci wori xam li ni wax dara ouf amna benen boy buñ ma wax xoma nañ jigal bu nekk marché di jaay tisi mi ngi fi atar jigal ma nga ne mo itam atar jigal wa neen mo mi ngi fi mom itam ak daf lo ak ñeneen ak ñeneen amna serigne daara buñ fënt min mo deggal rek itam dem nga don joko ko serigne rafay mo itam diko explique ak serigne rafay mo ko mo na kenen ko fi nekk 28 mais li fi nekk ci goor ñi jigal dal fi nekk presque man na 40 waye li ñu wax dal mu kenn ko ci dara jot nga xamne fi ne perfisé wuñ fi kenn sax ñepp dañ leen bay non rek service non day bay di la andi la ñak reer di dag pare gandom di lako jox rek nan ñun xam nan sa état santé fim tollu ñi gis sa yaram ñu évoluer ba ngi tafale ba ci ci ko di lo yaagar ay xal ay ki lañ waxal illa anu ka dal warna ki dal bax na okay na saxol sedd inshallah wa parce que bu deglo ñeen bu leen deglo nak ñom docteur ñeen ñoo ñep xam na dañ ci hand wa mom kay ñoo commerce nit ñi rek mais nak deug la deglo liñ bëgg safara du safara deug la affaire mom fekkene da nga nek ay jëm da nga xawa joxe ñaari nopp ñom deug la bu ñeñu waxe ci yow sax ñan koy tek nga dem nga ba ci ñom deug la tay moy dem ba ex ci ñom pour nga xam deug ba xam jërëjëf yow mom wote gi nga wote amna xala wote gi nga wote ba leral ma an kay ma ngi ni sama numéro même ko ci waxal sax bo mëm jikki bu mo wowe du sabe yalla inshallah wa inshallah ñu leral lepp wa kay jërëjëf ndoy jërëjëf Yeah.